ayca mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen caa di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen baax yéen ñu ñuy bàyyi xel saa su ne rek ci Sénégal suñu unité média ndaw Kounda bi la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum ba tey ñëw ci cadre assemblée nationale débat budgétaire bi nga xam ne nii wala bokk ñu nekk ci voté li nga xam ne nii ministre bu nekk ak lañ koy natal tey nag dañuy dem ci ki nga xam ne ni moo di Déthié Fall nekk le ministre des infrastructures lépp loo xam ne ni wàllum tabax la wala lépp loo xam ne wàllum liggéey la tali ak lu mën a doon ñu teg ko ci li nga xam ne moo di loxoom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko wóolu ko ba détaché lépp boole lépp teg ko ci loxoom moom it ba ñëwee ba léegi ñu wane ci benn détermination boo xam ne nii mooy li may wax rek gis nga doomu aadama liggéey dafa am loo xam ne nii dafa am lu mu àndal mooy jom fulla ak fayda bañ ku la yàpp te jamono ji ci loolu Déthié Fall di dox ak boole ko xam li ngay liggéey xam li nga doon xam liñ la jox comme li ma waxoon démb rek ci le ministre de l'intérieur yàlla daf ñu dimbale 2021 ba 2024 ñu souffrir de 1960 ba 2024 Sénégal di souffrir c'est le moment nag Sénégal dugg ci ère bu bees tàq jox ñu nguur gu bees jox ñu ay nit ñu am valeur jox ay nit ñu nga xam ne nii ñu bëgg réew mi la jox ñu ñi nga xam ne nii ñu bëgg a orienté Sénégal la xam ngeen ne Sénégal ci guutu gi mu dugg te incha allahu rythme bi nga xam ne nii moom la gouvernement bi di doxee di yàgg dara ñu changé li nga xam ne moo di la vie quotidienne de la population du Sénégal moo tax Déthié Fall ci rigueur moo tax Déthié Fall ci taxawaay ci gëm lu mi doon am ay kaddu yoo xam ne yëkkati na ko assemblée nationale di yëgal askanu Sénégal ne lii ñu ko jox xamul ñaata fan la ci def mais caaxaanut ci benn yoon assemblée nationale la ñuy dem def déglu ji nga xam ne moo di Déthié Fall. Oui, non, très sincèrement dafa doy ñuy jël xaalisu Sénégal entreprise def ci lu ko neex dem yoonam ñu tabax tali ba doo ci daw lu mat at tali ba kenn du ko xàmmeti reprise yooyu coût de ces reprises buñ ko évaluer woon kenn xamul nu mu toy coût reprise yooyu li mu mën a def ci ay hôpitaux li mu mën a def ci ay écoles li mu mën a def ci ay universités kenn xamul coût reprise yooyu nu mu mën a toy. Et pourquoi on doit continuer comme ça? On n'est pas condamné à travailler dans la médiocrité. C'est pas vrai. C'est pas vrai. On ne peut pas sortir des meilleures écoles, génn faak les meilleurs diplômes, les meilleures notes, war bàyyi n'importe quelle entreprise sur le terrain di def lu ko neex. Je ne sais pas combien de jours je ferai à la tête de ce ministère. Mais ce dont je suis sûr, muy benn fan ñaari fan une rigueur martiale sera appliquée à la tête de ce ministère. Une rigueur martiale ku ma jox délai boobu bu ma yàlla mayee gudd fan ak wér dinaa wàcc si loo war a def boo ko deful dinaa jël sama responsabilité parce que c'est ce que le chef de l'État nous demande. C'est ce que le Premier ministre nous demande. Donc, d'avertir toutes les entreprises. Et d'ailleurs, dans l'approche, et je l'ai demandé à mon directeur de cabinet, nous sortir tous les projets de l'État. À chaque projet, nous devons délai, date de réception. Vous connaissez ce planning-là sera soumis au président de la République, au Premier ministre et même si vous voulez nous soumettre au président de l'Assemblée. Dans le cadre du contrôle de l'action publique, ngeen mën a xam lii xew na délai bii la warul am bu délai boobu amul ngeen am dans le droit de demander et je répondrai. Et je ne permettrai à personne de nuire à ma parole ou à mon image. Parce que quand même dërëm bii génn ci poosu sénégalais bi nga xam ni xamoo nu mu ko mobiliser xamoo lu mu ci daj pour génne ko dërëm boobu bu génne entreprise mënul def lu ko neex ci terrain bi. Donc di wax ni lii may wax nii wax naa ko démb di ko répéter fii devant vous la rupture est totale et elle est générale et soxlawuma dërëmu kenn li ma jot ci salaire doy na ma sëkk bu ma kenn woo ci lenn
ludul jub jubal jubanti, et je vous remercie. Maintenant, pour revenir sur certaines infrastructures, les infrastructures universitaires, il y a un travail qui a commencé. Je sais que le 27, on en avait parlé avec le directeur des constructions universitaires Mingifini, avec l'entreprise qui a recevoir pour mener l'université de Fatick, l'université de Kaffrine, yenn looy ñu mën ko livrer. te le 27 incha allah bu ñu yàlla may gudd fan ak wér dinaa fa wàcc comme ni ma wàccee démb le 7 au niveau de Mbirkilane parce que ñoom waxoon le 7 quand ils m'ont dit le 7 je suis arrivé le 7 daan fa wàcc. Et il y a un travail incommensurable qui est en train également d'être fait au niveau des universités de façon générale pour ce qui concerne les infrastructures. Fait que nous avons fait un programme de 42 milliards, c'est ça, pour les 45 ENO, pour 45 milliards, c'est ça. Voilà. Et on a commencé avec le ministre des Finances, nous avons fait avance de démarrage pour que nous puissions côté parce que pour les 5 lots du moins, parce qu'il y a 5 lots qui sont prévus. Ben lobby, ça concerne l'université de Dakar. Deuxième lobby, ça concerne l'université de Saint-Louis. Troisième lobby, l'université de Thiès et Bambey. Quatrième lobby, l'université de Ziguinchor. Cinquième lobby, l'université Amadou Mahtar Mbow et quelques ENO à Oussy et Bignona. Il y a également le programme des 6 000 lits de jet contracteurs qui concerne aussi les universités de Thiès, de Bambey, l'université également de Ziguinchor, mais les 3 UCN, ça veut dire Kaolack, Kaffrine, Fatick. Et là aussi, nous avons comment faire l'avance au niveau donc, de l'entreprise concernée pour que nous puissions achever les travaux. Mais il y a des propositions au niveau du ministère pour leur prise en charge.